dañu fi yàgg xam immigration bi xam seeni problème yu bare di ci jiitu doomu aadama xam nga bu demee ba nekk mukàllaf li muy jëkk a soxla mooy am njaboot bi ci topp mooy moo am fu mu leen dugal loolu dafa am solo loolu dafa tax nit ki daanaka loo ko ci wax jaral na ko nga am ñoo xam ne dañu jubuñu dañu leen laaj xaalis ba pare mën naa am seen i waajuru bopp la mën naa am seen i mbokk la ñuy doon ñu leen jege ñu jox leen seen xaalis ñu ne danañ la jëndal danañ la tabaxal du sotti wala lañ lay jëndal doo ko bëgg. am na ñoo xam ne aussi dañ koy jox seen njaboot ba pare leneen fekk leen ci njaboot gi ñu jël xaalis bi dugalaat ko fa loolu indi ay jaxasoo am kër yoo xam ne daf daanaka tas na ko. loolu sax du li gën a garaaw dañu dem ba am ñoo xam ne nag dañuy jubadi dañuy wër naan am naa terrain dama koy jaay fekk na peut-être benn délibération mairie la wala benn kile la ñëw ne dama la koy jaay nga ne ko nga bëgg a jënd mu ne la nooma sax pour mu wóor demal déposer ko BHS jarul nga di ma ko jox dama bëgg lu wóor fekk na ci compte personnel am moo ko la compte compagnie am nga ko dugal joxuloo ko BHS. loolu yëpp ñu gis ko yàgg ci immigration bi ñu ne li koy mën a faj mooy ñi nga xam ne gouvernement bi mooy signé suuf balaa nit di signé suuf moom foog mu jaar ci autorités yi ñu dem ànd ak autorités yi notamment le ministre ca ma dikkee ñaa la tàmbale woon ba léegi ànd ak promoteurs yi nga xam ne ñoom ñoo leen jox autorisation yi jox leen suuf si ñu war a tabax ñu dem ànd ak banque bi BHS ak yeneen banques yi ànd ak moom nga xam ne ñoom ñooy financer projet yi donc bu jëkk yi sax dañuy ñëw bay indiwaale ay notaire ñun ba mu wóor ne lii ku ci dugal sa xaalis du rëcc te nag def nañ ko fukki yoon ak juróom-ñaar amaguñu néew na ñu am kenn ku ñëw ñu ne seen gaa yi ngeen fi indi woon def nañ lu ma naqari